mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بالنزرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله. ñu nuyuwaat leen ziar leen ndokkeel leen ñëwaat ci seen darsu téere bi di kifayatu raghibin fima yahdi ila hadrati rabbil alamin bu al-aarif billahi al-alim al-allama mawlaaya Cheikh El Hadj Malick Sy ñu ñëw yéen ci seen darsu ñeenteel wala juróomeel ñeenteel ok xam naa tey mooy nekk darsu bi mujj ci koor gi xam naa koor gi mën na am mu xaw a xet incha allahu taala waaye teewul incha allah dinañ mën a continuer ak tafsiru alquran bi am chaque jour bu fekkee ngant amul bu ñu jullee tisbaar ba noppi incha allahu taala xam naa ñu ngi war a tàmbale ci ñaar fukki isib bi mujj suratu sajda bu mujj suratu sajda après lahdab suratu sajdati ci ñaar fukki isib wala tujaadilu mën naa am incha allah sax yàlla dogal ren ñu jeexal musaaf bi mën naa mu jeex ci catal koor gi mën naa mu jeex ci biir ñu tàmbalewaat parce que bu fekkee ni dafa jeex ci biir koor gi te musaaf bi jeexul dañuy tàmbalewaat fatiha rek reprendre benn kon bu jeexee nag danañu continuer ci xaayatu rahim incha allah bu fekkee nag ni xool nanu ni ci biir koor gi mën na am temps doontale ak bu fekkee ne doonte guddi gi lay doon sax bu ci xajee rek ñu dugal ko ci waaye daal li gën a wóor daal mooy tey mën na doon suñu darsu bu mujj ba koor gi jeex. bismillahi rahmaani rahim mu ni waxaala wax na ñu ngi war a tàmbalee foofu tey waxaala wax na sayiduna suñu sang al-Qushari boroom xam-xam bu mag boobu fii risalatihi mu ngi wax ca leetaram ba ca téeréem boobu mu ngi cee wax ni alamu xam leen ni rahimakumullahu yàlla yërëm leen ni annal muhaqiqiina ndaare way dëggal yi ñi nga xam ne ñoo dëggu min hadihi taifati ci biir kuleeru tasawuf ñi nga xam ne ñoo ca dëggu dëgg-dëgg in qarada raaf na aktharuhum la ëpp ci ñoom ca ña cay dëggu di ay boroomi xam-xam di ay boroomi sellal ñu ci ëpp dem nanu walam yabqa te desul fi zamanina hada suñu jamono ji min hadihi taifati ci bireele kuréel illa atharuhum ndere seeni jeexit rek ku ci sampoon tarixaw ku mu doon ay jeexitam rek fi des waaye la ëpp ca lam doon jàngale ak bi jëfe lu ci bari raaf na kama xiila comme nañu ko na ko waxeef woykat ba ni amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim wa raa nisaau lxayi gayra nisaiha mu ne amal xiyaamu ndaal tant yi alxiyaam mooy xaybatu mooy tant yi nga xam ni ma ngi ko jàng ci xalaat dar naar yi tant yooyu ñu daan def ñuy dëkkee mu ne amal xiyaamu ndaal tant yi fa innaa ka xiyaamihim comme seeni tant rek moo ko indee ci suñu jamono ji nga indi ko ci suñu réew mi ndaal tant yi ñuy askane tasawuf yëpp wala ziyaara yi ñu askane tasawuf yëpp wala gàmm yi ñu askane tasawuf yëpp wala màggal yi ñu askane tasawuf yëpp d'accord ka xiyaamihim dafa mel ni seeni tant wala yi ñu daan def waaye xam nga lu ko wuute waraa da nga gis nisaa'ul hayyi jigéen ña nekk ca biir tant ya gayra nisaa'iha wuute nag jigéen ñooñu le tant ya comme tant yi rek ñooyam
waaye nag jigéen ñi nekk ci biir lam la bëgg mooy valeur bi nekk ci biir wuute na ak valeur bële bu dee tarixa tasawuf dëgg la tarixa yaa ngi fi waaye ña ko sancoon ak nit yi léegi wuutewul maanaam safra dañoo wuute bokk waaye nag tarixa bi moom tur waa ngi fi waaye nag jëf ji wuute na wa fi ihyaa ulumuddin boo demee ca téere ba ñuy wax ihyaa ulumuddin ba nga xam ni alqasalaani moo ko def fii kitaab yi nga xam ne xaala wax na alqutbu kilifa ga alqasalaani yi fii kitaab bi ca téere ba téere bu mu ngi ko tuddee téere baa ngi tudd iqtidaa'ul faadili bi iqtidaa'il aaqili iqtidaa'ul faadili bi iqtidaa'il aaqili royu aji gën waaw roju iqtidaa'ul faadili royu aji gën bi iqtidaa'il aaqili ci roju aji xellu noonu la ko tuddee mu ni amma qawluhum ndaal seen wax ñoom gaañi tasawufi léegi lii la ñuy wax mooy dañ naan al ilmu xam-xam xijaabullahi kaaraange xam yàlla la mais xam-xam da jëru jàng nekk fii di jàng téere yooyu dalee tere xam yàlla dalee tardeel wa inna talabahu ndaal sàkku xam-xam min azamil xijaabi bokk na ci kiiraay yi gën a màgg ci nga xam yàlla kon jarul jàng tëb leen rek ngeen ñu jàngal leen ngeen jéem a xam yàlla nee na fay yow wax jooju kalimatu xaqin waa dëgg la kaddu waxi dëgg la waaye uridu namm na biha batilun namm na ca moom waxi caaxaan ak waxi neen maanaam wax ji dëgg la waaye ñoom ni ñu koy jëfandikoo noonu moo baaxul loolu ay caaxaan mu leeral ni wa sanaatu naqsin ak it jëfi aji wàññeeku taxallaa boo xam ne dana lamboo biha ci moom man huwa anil kamali aatilu maanaam koo xamante ni dafa bëgg maanaam ak manqué ñàkk mat dafa nekk ci moom wala mu bëgg tënk gaañi ba taalibe yi bañ taalibe yi yeewu moom rek moom mooy waxee loolu waaye li mu namm ci wax jooju mooy way nama zakara ahlu tariqati daal tudd na gaañ ñi nga xam ne ñu ahlu tariqa zalika wax jooju fii qawmin ca nit ñoo xam ni ca gaañoo xam ni ñii lañu namm ci wax ji ñu wax ni xam day jàng day tere ñu xam yàlla ñii la min sifatihim bokk na ci seen melo annum naka ñoom xasalu am nañu ma tamayyadu loo xam ne danañu ko ràññeele bihi ca moom min ahli inda ahli hada sha'ni inda ahli ca faf gaañoo xamante ne hada sha'ni ñooy borom mbir mi min ilmi shariati ci xam-xamu sharia wal xaqiqati ak xam-xamu xaqiqa mu ne gaañoo xam ni ñoom xam nañu astuut ci xam-xamu sharia xam nañu astuut ci xam-xamu sharia ci xam-xamu xaqiqa ba seen jàng booboo tax fa futixu ñu ubbee leen minal xaybi ca xam-xamu xaybu bi maa yashhadu ci loo xam ne danañu ko jàkkaarloo lahum ñeel leen bi najaatihim ca seenu mucc gis nga ñooñu dañoo jàng ba maanaam bi ñu jàng boobu moo leen jural ba yàlla def ñu ubbi leen léegi nag xam-xamu xaybu direct la ñuy jàkkaarloo yàlla ubbee leen ci loolu léegi fahum ñoom billahi ñu ngi ci yàlla ma allaay ànd ak yàlla seeni wax yàllay kese la seeni jëf ànd yàllay kese la seeni soppandiku yëpp yàllay kese la mu'riduna way dëddu lañu an mulahazati sifatihim ci gendeku seeni melo faman kaana kadhalika koo xamante ni yaa ngi mel noonu nag ni yow jàng nga astuut xam nga léegi nag yaa ngi bëgg yàlla fonk yàlla sopp yàlla ba yow léegi lépp da nga koo dëddu dëgmal yàlla fa innahu faman kaana kadhalika fa innahu naka moom mashghulun kooku aji yittewoo la aji soxlawoo la bima huwa fii ca la mu nekk ani nazari min al ilmi ci wëlis muy xool xam-xam gaañooñu commencé nañoo xam yàlla commencé nañoo wéetal yàlla ubbeeku nañu ñooñu soxlaatuñu di ñëwaat di reculer di jàngat téere yi ñooñu seeni yitte mooy ñu wéetal yàlla mooy ñu xam yàlla mooy ñu dëddu àdduna seen lépp nekk yàlla
billahi ma allahi rek la ñuy teew kon ñooñu jaratul ñuy arrière naan ñu ngay jànge xam-xam leer na bu baax ñooñu xam nañu seeni farata doy na léegi ñoom ñu nga dëgmal ci yàlla wa amma man huwa ndaal koo xamante ni arin dafa rafle min ilmi zahiri ci xam-xamu baatin bi xam-xamu sharia yii fiq gii nga xam ne mooy julleeg woor xam-xam yi ci terre à terre xamu ko wal baatini xam-xam ba nëbbu tamit xamu ci dara fa xaquhu aqam kooku aqam ay yaalama mooy mu xam maa yaxtaaju la nga xam ne dana ko aajoo ilayhi jëm ci moom fi tariqi allati ca yoon wa nga xam ne salakaha soobu na ko kooku la yitteem mooy mu dem jàngi tariqa ba mu nekk la mu jàngale mu dem jàngi loolu xam ko mooy farata ci moom ndax xamul xam-xamu zaahir xamul xam-xamu baatin fayn aba bu lankee nag bañ wastakbara mu rëy rëylu fa innahu naka moom baidun aji sori la anil wusuli ci yegg ila tariqi manhaji saadati ci yoonu texe ila tariqi jëm ci yoonu mooy tariqa manhaji saadati ci yoonu texe dafa yegg mukk mu ni fa hada ci loolu wa naxwahu ak yu niroog ñoom ci sëriñ yuy woote yooyu ñàkk xam jànguñu xamuñu xadistataara bokk na ci li nga xam ni tasaaroo na fi baadi bilaadi ci lenn ci réew yi chararuhu ayam musibab loolu moo tasaaro ci yenn réew yi rawatina Sénégal wa azuma mu daal di màgg dararuhu loraangeem kon fal yantabihi na daal di yeewu alfatinu aji xellu li daalika ñeel loolu ki nga xam ne nag daa xellu te soobu yoonu tasawuf te bëgg xam yàlla te yàlla yitteel ko na ràññee loolu balaa ñu koo sànq wa man takallama képp koo xam ne wax na bi shay'in minhu ci dara lu mel ni loolu fa qatluhu ak rayam afdalu moo gën fii diinillahi ci diina yàlla ji min ihyaai asharatin ci dundal fukk xam nga yàlla waxoon na ne ci alquran ni waman ahya fa kaannama ahya nas jamii'an maanaam ku fexe ba benn bakkan dund yaa ngi mel ni ku dundal bakkan yëpp ku rey benn bakkan yaa ngi mel ni ku rey bakkan yëpp nee na nag sauver aw nit ñu dund gis kenn ku yàq ci yoonu tasawuf lii nee na nga rey ko moo gën foofu nga dundal fukk parce que même boo dundalee fukk yooyu benn bi nga fi bàyyi mën naa dem ba sànq leen ñu mel ni moom kon faqatluhu rayam afdalu moo gën fii diini laa ci diine yàlla ji min ihyaai asharatin ci dundal fukk lima fi ibqaai mithlihi ci li nga xam ne nekk na ci desal ku mel ni moom min luxuqi darari ci waralu ay loraange al azimi bu màgg wa fasaadin ak yàq al amimi bu matale li ummatil muhammadiya ñeel xeetu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa fi ruuxi arwaaxi aydan boo demee ci téere bu ñëw ruuxul arwaaxi ba tey moom nee na man zanna képp koo xam ne njàtt na ni annal fatxa naka ubbeeku ci wàllu yàlla mooy iqbaalul bariyati mooy am mbooloo nit ñi dëgmal la foo woote nit ñi fees fa dell wa naylul muraadi minad daniya ak amuk càkkatéef ci dund gi nga xam ne jege na ak jeex dund gi nga xam ne loo ci bëgg rek kat-kat yeeg jongoma yeeg taalibe yeeg milliardaires yi ñooñu wër la boo yaakaaree ne loolu mooy diine foowa loolu fii xuru foowa kooku fii xururin azimin mu ngi ci loraange gu mat sëkk kon afaana allahu yal na yàlla jàmmal ñu minal masaibi ci musiba yi fal xadar al xadar moytu na nga moytu ak moytu min subhatil jahili ci ànd ak aji réer al mudda'i kay woote sëriñ boo xam ne daa réer xamul dara ba noppi di woote ci wàllu xam yàlla na nga ko moytu wala xadara na nga moytu wala xadara na nga moytu ne ko moytu nu ko min soxbatil alimi ci ànd ak boroom xam-xam boo xamante ni bil lisaani
xam-xam ba muy wooteek rafet kàddu ba ca làmmiñ wala yem alxaali aji wéetlu la ani taqalluqi ci jikkoo bi ixlaaqi nabi karimi ci jikko yent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam nabil karim sallallahu alayhi wa sallam moom daal bu waxee nga daanu waaye jikkoom dara rafetu ca na nga ko moytu fa inna suhbatahuma naka àndaal ak ñu mel ni ñoom anil fasaadi day aynul fasaadi mooy jëmmug yàqute yàlla wax na ci alquran ni fa man ihtadee képp koo xamante ne jub nga fa li nafsihi jub ga ca boppam la koy amal njëriñ wa man dalla ku sànku fa innama yadillu alayha sànku tamit ca kawam rek lay doon wa ma anta déet yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi wakil ngay nekk ku ñu wakil nga yor yat war leen a sàmm fu ñu dugg nga dugg fa alim ci ñoom yow daal waxal rek bàyyi leen waaye nag ku nekk fu ñu dugg nga bëgg leen lijjanti déedéet wa ma tax li bi wakil dañ ko ñu ne seeni mbir loolu suuratu zumuri la xultu man ma waxe ma sharaj maa ni wala fatxu bu ñu koy fil xaqiqati ci xaqiqa du mbooloo bu bari du amit taalibe du nit ñi di daanu nit ñi di say du loolu de mu ne ci xaqiqa dëgg-dëgg fatxu bu ñu ko waxee mooy inshiraaxu sadri ubbeeku dënn lil islaami ñeel islam mu ne qaala taala ndax yàlla wax na ni afa man sharaxa allahu sadru lil islaami fa huwa ala nuuri min rabbihi afa man sharaxa allahu ndaal ki nga xam ni yàlla ubbi na sadrahu dënnam lil islaami ñeel islam fa huwa moom ala nuurin mu ngi ci leer min rabbi bàyyi ko ci borom wa alaamatu dalika mandargab loolu nag at tabattulu mooy ak dañ gàddaay ilallaahi jëm ci yàlla bil kulliyati ci lépp mandargaam fatxu mooy nga gàddaay lépp bàyyi lépp nag ci sa lépp nag ilallaahi nga jëm ci yàlla wa nachaatul aadaa yi ak sawaru cër yi fil ibadati ci jaamu yàlla boo demee ba say cër sawar ci jaamu yàlla sa làmmiñ ñame dikkar sa cër ñame jaamu yàlla loolu mooy wane ni yow am nga fatu wa fil kashaaf boo demee ci téere boobu ñuy wax kashaaf nee na qaraa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng na haadil ayati boobu la aaya ba mooy afa man sharaha allah sadral islami fa qiila ñu ni ko yaa rasulullah yow mi yàlla yónni kayfa inshiraahu sadri naka la ñuy xamee ubbeeku dënn xaala mu wax ni ida daxala bu duggee nuurul qalbi maanaam nuurul qalba leeru xol insharaha mu daal di ubbeeku wan fasaxa mu daal di yaatu mu ni islaam xol boo xamante ni bu ca islaam duggee xol ba ubbeeku yaatu mu ni ci noonu dañuy xamee ni kooku dënnam bi ubbeeku na insharaha mooy ubbeeku na wa yaatu wan fasaxa mu daal di yaatu faqiila ñu ni yaa rasulallah yow mi yàlla yónni ma alaamatu dalika lan mooy mandargab loolu xaala mu ni al inaabatu moo di jege ilaa daaril xuluudi nga jëme ca kërug saxwaay ba mooy koo xamante ni mu ngi bàyyi xel alaxira watta jaa fii an daaril xuruuri nga daal di foñu ci kërug waraake gi mu kër gi nga xam ne dafay waraate mooy àdduna wata ahu bi ak nga préparé dee qabla nuzul mawti balaa dee ñëw xaala imaamu Busayri wax na nisbatan ku ñu askale na nag buusira ca buus dëkk boobu Busira bële nekk ci diggante Saam ak Syrie wala Irak yaakaar naa ko tey mu ni yaa ngi jàng buusira bi dammil muwahadati da ngay damma baa bi nga xam ne benn tomb lañ ko tomb da nga koy damma nga ni buu wa sukunil waawi nga daal di sukun waawi doo ko maas ci kaw waa lonk buu ngay wax buu maanaam aw muy buu wa kasri saadi nga daal di maas ka suuf saat bi nga wax sii al mu malati saat bi nga xam ne dañu ko neenal kenn tomb ko waxuñu dode saat la wa sukuni taxtiyati nga daal di mas ka suuf maanaam nga mas ko maanaam nga mas suuf bir raa i bu sira maanaam saat gi nga mas ko ci suuf yaa gi danga koy sukkoon mooy sii raa gi danga koy
waaw wa bir raa maanaam da ngay sukk raa gi tamit da nga koy sukkoon mu ne lii ma la wax nag baldatun dëkk la boo xamante ni bi saidin ca pàkk la boobu ne misra ca pàkk bu nekkoon Égypte la waaw kay jërëjëf dëkk la bu nekkoon ci Égypte imam Busayri wax na ca Hamziya nee na moom ngay dégg leen rek gaañu di koy nee na wa ida xallat al hidayatu qalban nashitat fi al ibadati al a'daa'u wa ida xallat al hidayatu imam Busayri nee na wa ida xallat al hidayatu bu fekkee ni wa ida xallati bu lamboo xalban xol al hidayatu ak njub nashitat sawar al aadaau cëri fil ibadati ci jaamu yàlla mu ne bu fekkee xol bi daa fees dell njub ak leer cëri dañuy sawar ci jaamu yàlla faidatun benn faidaa ngi nii tegtal mooy njëriñ mu ne su ila laajef nañu taw am na borom xam-xam bu ñu wax taw laaj na ni ko mu ne bu ma ne ay nag di ma ca namu mooy attawaadi borom xam-xam boobu ñuy wax attawaadi da ko xamal rek wax taw laaj nañu ko an masaili ci masala yoo xam ni tazharu dana feeñ minal jawaabi ci tontu yi fa ajaabawu mu daa di tontu bi ma nassuhu ci loo xamante ni nassoom tegsam ci loo xam bi ma loo xam ne nassuhu tegsa ba wa masalatu ak masalam laaj boo xamante ni dañ ko laaj ne ko man laa shaykha lahu képp koo xamante ne amul sëriñ fa shaytaanu shaykhuhu seytaane mooy nekk sëriñam nee na bañ ko laajee ni ko waaw dañu ne ko amul sëriñ rek seytaane mooy sa sëriñ xam nga am na loo ñu koy wax naan nit da ngaa war a am sëriñ nangam sàngam mu ni sami'tu dégg naa moom taw moo ni sami'tu dégg naa a cheikha ibnu mubarak ku ñuy wax cheikh ibnu mubarak yunkiruha muy weddi wax jooju wa yushanni'u muy inkaar muy weddi ba tey muy doyadal anil qaa'ili ci aji wax ji bi ca wax jooju mu ne loolu gis naa cheikh ibnu mubarak di weddi naan dañoo wax naan ku amul sëriñ rek seytaane di sa sëriñ am sëriñ du force ku mu neex nga yem ci alquran di yem ci sunna ji am sëriñ ba ñu koy wax mooy da ngay am sëriñ boo xam ne da lay yokk ci sa wàllu yàlla mais pas sëriñ bu lay wàññi ok am sëriñ bu lay wàññi kay kooku kay nag am ko sax day araam ci yow sëriñ da nga koy am pour mu yokk la sëriñ da nga koy am pour mu yokk la léegi nag bu fekkee nag ni da nga ko teg ci nii da nga ko teg ci sëriñ yi tasawuf yi nag waaye fekkee da nga ko teg nii sëriñ da nga ko nam mooy jàng ci charia loolu mën naa nekk ndax nit ki bu fekkee daa tëb bëgg jaamu yàlla te jàngul charia seytaane mën na koy jax-jaxal ci yu bari moo tax ñu nette benn xissa ni dafa am benn kuy jaamu yàlla koo xam ni jaahil la mu ngi jaamu yàlla mais li muy jaamu yàlla xamuñu dara ca wet ga am benn borom xam-xam bu fa nekk seytaane ñëw di upp borom xam-xam bi ngir mu bañ a yeewu fekk boobu kële mu ngay naafil la waaw ñu ne la moo tax seytaane bi mu ñëwee fexul ba kële gëmmintu bàyyi naafila mi mu fekk kii di nelaw mu koy upp mu ne parce que kii di nelaw moom borom xam-xam la te kii mu ngi jaamu yàlla waaye li mu jaamu yàlla baaxul mu ne léegi day bañ kële yeewu bu kee yeewoo rek day rectifier kii loolu lay bañ su fekkee nag ni foofu la boobu moom am sëriñ am ku la jàngal sa sariya am ku la xamal sa diine yow tamit nga jug def yitte dem jàng sa diine loolu farata lay nag na nga ko jàngee woon ca laxdari awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu maa yuslixu bihi farda aynihi aywa waaye nag bu fekkee sëriñ yi ne ay kaay xam yàlla kaay ma yóbbu la ci yàlla kaay nga am cash foog patati patata yooyu la weddi ni noonu loolu moom kiiw wal askaaru nasiriya zikar askaaru nasiriya benn tarixa la wa xayruha ak yeneen yu dul zikar yooyu mimma ci loo xam ne yu laqinu dana ko ilxaan laqinu mooy dicté dana ko dicté mashaaiqul waxti sëriñu jamono ji la ba'sa biha loolu aayut
waaw ayul ndax li tax ayul mooy wa fi tanzil boo demee ci alquranul karim yàlla nga fay wax naan wa zakirina allah kasiran wa zakirat ñi nga xam ni wa zakirina allah kasiran ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari kon ayul ngay am tuddi zikar sa diggante sa borom wa man taraka képp koo xam ne daa bàyyi al wirda werd zikar muddatan ab diir summa hadaahu laahu topp yàlla gindi ko fa in kaana bu fekkee dafa nekk fii ma qaruba ci lu jegeñ fal yaqdi na ko fay su fekkee da nga jëkk ba mu yàgg nga am zikar boo doon def nga jëkk ba mu yàgg nga bàyyi ko sàggane zikar bi sàggane wéetal yàlla ba mu yàgg yàlla gindi waat la ba nga ñëwaat ca su fekkee ne li diit bi nga ko bàyyi woon yàggul na nga fay diggante boobu ndax lu tax wa huwa alladi yàlla wax na ci alquran suratul furqan wa huwa alladi jaala al-layla wa nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukura wa huwa alladi yàlla mooy buur bi nga xam ne jaala def na al-layla guddi wa nahaara ak bëccëg xilfatan ñuy wuutante ñuy kuutante bu bëccëg ñëwee guddi dem bu guddi ñëwee bëccëg dem lu tax liman araada ñeel ka nga xam ni bëgg na an yadhakkara ba mu waaru aw araada wu mu bëgg shukura ak sant yàlla ci zikar ki bëgg waaru guddi gi lan moo koy yóbbu bëccëg gi lan moo koy indi bëccëg gi lan moo koy yóbbu guddi gi lan moo koy indi ki bëgg waaru buy xool loolu mën naa waaru ay moom mooy ak zikir foofu zikir ba mën nga koo firee zikar moom moo di bëccëg gi nga dem liggéey guddi gi nga def ko ngir zikar aw araada shukura wala mën na mu sant yàlla ñu dem aca boo demee ci xaasiyatu gënuun xaala wax ne alxaafis ki nga xam ni moom mooy xaafis ba xaafis bi ñu ko waxee ñaar rek la mooy ku moo wattu alquran wattu hadis wattu xeetu xam-xam yi al allaama ki nga xam ne mooy mandarga ba ibnul qayim mi ngay dégg al jawzi boo demee ci ibnu qayim rahimahullahu taala yàlla na ko yàlla xettali ibnu qayyim al jawzi maam ci xaasiyatu gënun wax na ni rahimahullah yàlla ko yàlla gën mu nga wax ci téere ba fii kitaabi ci téere boo xam te ne mu ngi ko tuddee igaasatil lahfaani min masaidi cheytaani ma xasilu mu ngi ko tuddee ni xettalik way càggan yi ci mbaaluk cheytaane ak la mu aajow maanaam ñi nga xam ni cheytaane da leen a bëgg maal mu war leen a xettali moom la tuddee téere boobu mu ni inna min kay cheytaani bokk na ci pexe cheytaane ma alqaahu da nga xam ne sànni na ko ala juhaali mutasawwifati ci ñi nga xam ne dañoo réer ba noppi di woote ak tasawuf bokk na ci li leen cheytaane sànni woowo moom yu xayyalu daf leen ni jeeñeerloo daf leen ni imaginer lo ñuy ceeñeer di def xayaal ilayhim jëm ci ñoom ni am na min wara il ilmi nekk na ca gannaaw xam-xam tariqan yoon boo xamante ni li tarbiyati nufuus yi ñu ngi ko def ngir def tarbiya bakkan yi wa tahdibiha ak yar ko wa tasfiyatiha ak sellal ko cheytaan da leen gëmloo ni leen bàyyi leen téere yi te jaar ci yoon we gis nga bu ngeen toppee téere da ngeen di tardé am na li nekk ci ginnaaw téere yi yoon woo xam ni moo gën a gaaw ci yar bakkan gis nga de ñaan noo liggéey gën jaamu yàlla joxe ñam moo gën woor tee sa làmmiñ moo gën julli patati patata yooyu yëpp seytaane moo leen koy def la waaye xam nga ni amul lu ëpp tarbiyatu nufuus yar bakkan amul lu ko ëpp jàng ndax jàng boobu mooy tax ñu mën la yar waaye boo tëbee tëb koo xam ne jàngul te nga gis koo xamante ne nee naa ay yoonu tasawuf la sóobu mokkulul fatiha mokkulul benn saar jàngaluñu ko xamaluñu ko mënul sangu set mënul siwu loolu seytaane la ndax seytaane moo leen ni inna min waraa il ilmi tariqan li tarbiyati nufus wa tahdibiha wa tasfiyatiha mu ni in salakuhu yoon boobu bu ngeen ko sooboo futixu ñu ubbi leen de wa kushifu te tamit ñu daat leeni uññal ñu may leen kashfu mooy ku muuru woon rek ñu muri ko nee na ñu nag kashfu
maanaam man bu ma toogee fii li nekk sama digganteeg foofu kashfu dafa def kashfu waaye tey am na nitu yàlla boobu de li muy nekk biir bi bu xooloon day gis li ci gannaaw wala kashfu wa kushifu ñu wuññi leen kashfal ayaani jëmmi kashfu dañ leen di jox muy nag gis nga seytaan ne ko waaye fa idan qaadu bis bu ñu wommatoo wan qadahu ñu daal di wor li kaydihi ñeel pexam seytaane boobu ani taqayyudi ñu wëli ak jàpp bil kitaabi ci alquran wa sunnati ak sunna wa ma alayhi salafu ak mag ñu baax ñi la ñu jàppoon wa saarat mu daal di mujj xulubuum seen xol ya xaaliyatan di aji wéet di aji dañ di aji set an kulli shay'in ci bépp mbir waxum ñoom idan boobule kama qaala qaa'ilu dañuy mel ni rek la waxkat ba waxoon ni wa mushaaji'un qasabun xalat afwaajuha law yunfaquuna min waraai lxuwurati taaru mu ne wa mushaaji'un bant boo xamante ni xasabun aji maanaam wa mushaaji'un xasabun aji woyof maanaam bant boo xam ne dafa woyof xalat wit na afwaajuha bantu gattax boo xam ni biir gattax ba daanaka dara nekku fa dafa wéet mooy afwaajuha shaydallah yaxfirullah afwaajuha ak biiram mu ne law yunfaquuna bu ñu ko ëfoon rek taaru mu naaw minal xu'uurati ngir ak woyof ñoom dañuy mel ni bantu gattax bu oyof boo xam ne dara nekku ci bu ngelaw li jëwee rek yóbbuwaale dégg naqasha rëdd na moom seytaane fii haa ca seen xol ya ma araada la mu bëgg min anwaa'il baatili seytaane dafa dem ba ci seen xol ya la mu bëgg ci neen mu rëdd ko ci seen xol ya fa ida ankara alayhim fa ida ankara boo weddee alayhim ci ñoom wala nga ne fa ida ankara ndem weddina alayhim ci ñoom man taqayyada koo xamante ne dafa jàpp bil kitaabi wa sunnati ci alquran ak sunna kooku bu leen weddee xaalu ñu nga naan yow daal yaa ngi noonu rek lakumul ilma yéen daal yéen am xam-xamu téere yi wala naa kashful baatin ñun ñoo moom xam-xamu baatin ay caaxaan rek wala kum ñeel na leen zahiru sharia muy julleeg woor ak aji màkka jël leen yooyu wala wa indana baatinul xaqiqa ñun ñoo moom dëgg-dëggi xaqiqa ay caaxaan rek wala comme ñeel na leen alxusuuru xollitu mango wala naa ñeel nañu allubaabu ñam wa yéen daal xollitu mango bi ngeen def waaye ñun ñoo moom ñam wi ay caaxaan rek ila gayri dalika ba yeneen yu dul moom min kalaamil fasidi ci wax ju yàq wa kullama sdaadu saa soo xamee ni dolleeku na bu'dan ak sori wa iraadan ak dëddu anil qur'aan ci alquran wa ma jaa biir rasulu ak loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi na ko kaana mu nekk hadal fatxu bi li ubbeeku ala qulubihim ci seen xol yi aadama di gën a màgg saa yu ñuy gën a sori alquran rek saa yu ñuy gën a sori li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale rek fatxu bii ñoom ñu jàppee ni mooy fatxu rek di gën a yaatu mooy lan mbooloo alal joo bari ba noppi nag seytaane rafetal leen ko façon boo xam ne di leen indil borom alali di leen indil alali fekk la ñu nekk ci ay caaxaan képp la ñu dem qaala allahu taala tabaraka wa taala qaala wax na allahu bur yàlla tabaraka barkeel na wa taala tayit kawe na yàlla nee na ca jeexantalu sooratu Taaha waxadaatay naaka dikkee nañu la min ladunaa ci ñun dikran ak waar indiloon nañ la alquran yónnee la yeneen tawaay faale woo ko maa ngi lay wax ni la man aarada képp koo xam ne dëddu na anu ci alquran fa in foofu naa waa kay kadaaka naxusu alayka min ambaa'i rusul maa nusabbit bihi fu'aadak wala boobu kadaalika naxusu alayka min ambaa'i maa qad sabaqa wa laqad aataynaaka waa kay kadaalika ni ki noonu naqussu nañuy nettale aja alayka ci yow yeneen bi min ambaa'i rusuli min ambaa'i ci histoire ci soloy maa qad sabaqa ñu jiitu woon ci ay yenente
moom laa lay nettalil ci biir alquran waxat aatay naaka tey dikkee nañu la yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam zikran ak waaru ta moo di alquran min la dunnaa bu bàyyeekoo ci ñun ñu jiitu woon nettali naa la ñoom Moussa ñoom ñëpp wax naa la seen i mbir man tamit yow tamit wax naa la jox naa la alquran wax ji daal mooy man aarada képp ku dëddu anu ci alquran ji ma la jox fa innahu naka moom yaxmilu dana ŋàbbu dana yenu wisran bàkkaar yowmal qiyaamati bisu taxawaay ba xaalidiina muy way sax nag fii ca bàkkaaram boobu de suuratu Taaha wa aydan yàlla wax na ba tey fa man ittabaa hudaaya falaa yadillu wala yashqee wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuru yowmal qiyaamati aame ma qaala rabbi lima xashartani aame ba mu jeex mu ne fa man ittabaa hudaaya yàlla nee na képp ku topp sama njub gi falaa yadillu doo sanku doo réer wala yashqee tey doo texee di wa man arada képp ku dëddu an zikri ci sama alquran ji fa inna lahu ndaa dina ko ñeen maishatan dund dankan gu xajam wa naxshuruhu tey danañ ko dekkal yowmal qiyaamati bisu taxawaay ba amee mu daal di gumba alquran ji ku ko dund sa dund gi day ku ko dëddu sa dund gi day xajam yàlla suuratu Taaha yàlla wax na ba tey wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wa yattabi'u kulla shaytaanin mariid kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu ila yahdi ila azabi sa'iir yàlla nee na wa mina naasi am na ci nit ñi man yujaadilu ñoo xam ne dañuy dàggee di werante di xuloo di wax fillaahi ci yàlla bi xayri ilmin ci lu xam-xam da ngay gis ku ñu tàntal baa ko toog ci télé baa ko yor rajo baa ko tim ay taalibe di wax ci yàlla fii xayri ilmin te la muy wax xamu ca dara wa yattabi muy topp kulla shaytaanin bépp aji moy muy shaytaane maridin koo xam ne dafa fettirlu koo xam ne daa fettirlu bàyyi yoonu yàlla kooku rek lay topp kutiba dogaleef nañu alayhi ca moom annahu naka moom man tawalleewu kooku noonu sëriñ boobu borom xam-xam boobu wala ustaas boobu wala njiital tarixa boobu kutiba dogaleef nañu alayhi ca kooku di woote de annahu naka mbir mi daal mooy man tawalleewu képp koo xam ne méngoog nag mbiram képp ku ko topp képp ko def sëriñ képp ku koy déglu fa innahu naka moom yudillu dana ko sànq wa yahdi tey dana ko gindi ila azabi sairi jëme ko ca mbugalum safaram sair suratul hajji la wa xaala aydan ba tey yàlla wax na ne wa man yaashu képp koo xamante ni yaa ngi dund an dikri rahmaani waaye ba nga koy def nga daa di dëddu alquran ji nu qayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne daal dëddu nga alquran nee na kooku dana sori alquran dana sori yoonu njub tey seytaane lay lënkaloo seytaan fa huwa lahu qarin daal seytaane lay gën a jegeñ seytaane lay gën a lënkaloo wa innahum gaañooñu daal la yasudduunahum ani sabili daal danañ leen dëddloo walis yoonu njub wa yaxsibuuna annahum muhtadun tey ñoom ñu ngi yaakaar ni dañoo jub ñoom jaaruñ ci yoonu njub te jàpp nañu ni ñoom dañoo jub ñu dem ana foofu alhamdulillahi rabbil alamin sax yàlla na yàlla defal dégg topp